mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibé yi yéen ñi xam ne yéen baaxu si ànd Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bintum Serigne Modou Fatou Karim Cheikh Massamba ginnaaw ba nga xam te ni jugoon nañ Daaru Karim waaye dellusi woon nañ fi nga xam te ni moo di résidence Khadim Rasoul àndaat ak moom ci ndox yi comme ni ko baaxoo am na saa su ne waaye ngeen gis noonu rek xale yi café gi nekk noonu ci kaw machine bi ginnaaw ba nga xam te ne jëriñ Serigne Dame café gi noppi na ba mu suukar ba noppi nag waaye nag commencé def li nga xam ne mooy distribué bu ñu ko waxee mooy séddale commission yi nga xamante ni ñoo féete si li nga xamante ni moo di kër Serigne Touba gi den fàtte rek suñu gitaayul ñaar fan ak juróom ak ñaar da ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko Ahlu Café TV waaye ngeen gis noonu café gi nekk noonu ginnaaw ba nga xamante ni sëñ Dame café tàngal na café gi waaye gis machine bi nekk noonu waaye café gi nekk nii macha allah ñu koy jaajëfal baax ak mboolem personnel bi nga xamante ni ñoom la àndal ngir jàppale soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci li nga xamante ni moo di koor gi waaye gis na café Touba laay naam suñ maam Mor nekk noonu tamit di jàmbaar waaye nag Serigne Saliou Ndour nekk noonu fekk ko ci wetam waaye nag mbokki taalibe yi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom tamit dañuy ñaan ci café ndax ku ne xam ne fu soxna maam Issa Mbacké nekk rek saa su waxtu bi bëgg a jot ku ne da ngay indi seen soo seen i biteel ak seen i termos ngir barkeloo ci café Touba gi xam ne soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu ngi koy warlool jullit Serigne Touba yi waaye ñu ngi koy warloo murid yi nga xam ne ñoo féete ci nga xam ne moo di jumaa ji ak kër Serigne Touba yi xam ne ak li nga xam ne moo ko wër waaye ngeen gis nii rek équipe bu nga xam ne ni ñoo féete Ahlu Café Touba yokku ba ñoo tam ñu nekk noonu dagg mburu yi soxna Ndeye Kanté jiite ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi mu mel ne liggéey bi mën nañ ne lu ëpp dem na ngeen gis suñu yaay Fat Diagne nekk noonu yaay faal yi macha allah waaye nag ku ne xam ne Ahlu Café Touba yokku ba jiw yi nekk nii soxna May Bousso waaye nekk noonu fekk ko soxna maam Jaara Mbacké ak suñu yaay May Ummi moom tamit jàmbaar jóge fi nga xam ne moo di njegéen macha allah ñu koy jaajëfal baax a baax waaye nag ñu dina traga yu am solo yëpp rek mbokki taalibe rek ñoo ko tax a jóg waaye nag ngeen gis noonu rek jëwri nii nekk noonu waaye nag lal yi nekk nii waaye mbokki taalibe yi toog ci li nga xam ne moo di lal yi di taaxirlu incha allah nga xam ne moo di waxtu dog mi ngir ñu amal nga xam moo di dog bi neen fàtte rek ñu ngi si ñaar fan ak juróom ak ñaar ci weeru koor gi édition 2025 ñu ànd ko seen site bi ñu naan Ahlu Café TV ngir liggéey bi nga xam te ni mooy liggéeyal Serigne Touba bi di ko jàllale waaye lal yi nekk nii ku nga xam ne soppe yi moom dañ ko organisé waaw góor ñi sa góor ñi lañ ko def waaye jigéen ñi nag ak seen i sàppe bopp nga xam te ni moom comme ni ko sëriñ bi bëggee woon rek moom la ko mbokki taalibe bi di ko defee ñu jaajëfal baax a baax soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye di jaajëfal baax a baax mbooleem personne bi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey sëriñ Touba bi ndax liggéey bi yomb na yombut ku ne daal xam na la war te sa heure bu liggéey bi jotee da ngay bàyyi lépp loo jàpp ñëw ci nga xam te ni moo di ca liggéey bi waaw ngir doo bëgg benn liggéey taxaw kon ñu ngi jaajëfal baax a baax soxna maam Issa waaye sécurité yi nekk noonu ngir benn liggéey bi débordé ngeen gis noonu rek ba léegi rek sécurité yi ngeen gis nag ñoo faree fi nga xamante ni waaye nag gis ngeen noonu Ahlu Café Touba pain nekk noonu moo tax ci jiital suñu yaay la wax soxna Maguette Sow suñu yaay maam bu Sanker donc bu limi rek dina mën a yóbbaale ñëpp ñi nag moom ñooy daggal lal yi nga xam ne mooy public bi ñu ngi leen jaajëfal ba nga xam ne mu dagg ba noppi rek dañ koy jébbal jëwriñ rek Baye Talla nag nekk jëwriñ waaye nekk jàmbaar nga xam te moom ligsam la yor mbooleen ñi xam ne ñu ngi ci ligsi rek incha allah dinañ fexe ba nga xam te ni jot say mburu nam waree Baye Talla gi ñu ngi koy jaajëfal baax mboolem personnel bi nga xam te ni ñoom la àndal ci liggéeyal Serigne Touba boobu jàppale ki nga xam te ni moo di soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye ba léegi rek comme ni nga ko baaxoo amee saa su ne liggéey bi moom saa su ne li ñu ko waxee rek sécurité yi nekk nii fii mooy lal bi nga xam ne moo fii rek soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café nga xam te ni moom mbokki taalibe yi ñu ngi toog tiim seen i kaas ak seen i mburu waaye nag di taaxal li nga xam ne moo di waxtu ndog incha allah waaye ñu wàl bu am solo boobu soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bintam Serigne Modou Fatou Karim Cheikh Massamba ñu koy ñaanal baax mu yàgg fi loolu te ànd ak liggéey fa si liggéey maamam Serigne Touba ak Cheikh Massamba mu àgg lu mu ko bëggee ñu ngi koy jaajëfal baax ci acte bi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy jàppale maamam ci mbokki taalibe yi macha allah lal yi nekk nii waaye nag soxna yi nekk nii ku ne xam ne moom liggéey moom saa su ne ni lay demee rek bu saa su ne waxtu bi mu jotee ñëpp lay ñëw toog lu ñu naan mise en place ku ne jël sa place toog di taaxali moo di waxtu bi waa utilisateurs yi nekk noonu nga xam ne moom liggéey moom amul surko nga xam ne dañ ko organiser nga xam te ni moom fépp lal bi jeex fees rek dañuy teg mbokki taalibe ci li nga xam ne moo di couloir bi waaye nag leen jaajëfal baax liggéey bi waaye nag di ñaanal baax soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café leen wax ne mbokk yi yow nga xam ne yaa seetaan ba noppi rek boo seetaan na nga commentaire waaye nag na nga abonné ngir doolu ñu sens jërë ngeen jëf